asalaamaaleykum wa rahmatullah suñu mbokk sénégalais yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di nuyu suñu yaay yi ak suñu papa yi ak suñu njaboot yi di leen wax ni namm nañ leen lool ñi ñaan yàlla natt bi mu wàccee ci àdduna bi yàlla na ko yàlla saafara moo ci gën a gaaw médecin yi yàlla na ko yàlla def tey nag ñuy defaat beneen vidéo boo xam ne jàpp nañ ni mooy dernière vidéo bu ñuy def ñu jëmale ko ci suñu président muy Macky Sall ñun yow la ñu am yaay suñu président waaye dafa mel ni da nga xaw fàtte ni say doomu réew ñoo ngi fii te ñun dañoo sonn yow Marème Faye jigéen nga yàlla def na macha allah da ngaa yore say njaboot uuf leen ñu toog ci sa wet ñu ni tamit yàlla jox na suñuy njaboot ci faratas yàlla ak sunnas Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu génn di daani suñu doole sàcc ñu fen ñu taxawaalu wuñu suñu ñaq dunde moom la ñu xam ñu def ci àll bi ñeenti at ak genn wàll ñu ñëw di ñibbi pour xool suñuy njaboot xool suñu waa réew ñu ñëw ba fii ñu tëj frontière bi ñu téye ñu fi ñaari weeru yàlla defal nañ ñu test amuñu benn feebar buñ ko amoon feeñ na ndax fii kenn amu ko fi dañoo sonn nag Macky Sall li ñu bëgg nga dimbale ñu lillaahi wa rasuuli yaag sa jabar Marème Faye Sall ak barke weeru koor bii ngeen jël si ñu waree suñuy njaboot jooy nañ ko guddi jooy nañ bëccëg lekkuñu naanuñu ndax xel mooy lekk te xol bu dal mooy julli suñu jaamu yàlla dafay jaxasoo saa su nekk parce que suñuy njaboot suñuy famille suñuy yaay yi la ñuy xalaat ñu di ñu woo di jooy lekkuñu naan. ñun maa ngi nuyu ñëpp quoi suñu vidéo bi mooy suñu énième vidéo vraiment nekkuñu sax di def ci ay détails yu envoyé nañ 3 euros par jour 300 dirhams wala ay 58 dirhams wala 100 dirhams loolu yëpp ñun dafa am lu ñu ko gënal mooy ñu débloqué ko ñu ku nekk dem fa nga doon dem c'est que ñun suñu cri du cœur lenn la mooy dañu bugg a débloqué wu ku nekk dem fi nga doon dem parce que gis ngeen ko jigéen mag ndaw ku nekk na ci yoon bi un voyageur bu nekk en cours de route mun nañ ko débloqué ñun li ñuy wax ni du lu métti du lu jafe ñeneen ñëpp ñëw nañu sénégalais yi nekkoon Dubaï démb ñun yëg nañu ne egsi nañ te avion moo leen indi ñun nag dañoo am sax suñu oto am suñu lépp mais ubbi kese autorisation mais mun naa nekk lii mun na nekk waaye président ñu ngi lay ñaan ak li la yàlla dimbale nga nekk suñu kanam ñu ngi lay ñaan quoi nga jàppale ñu lii te lu yomb la ñun xam nañ ne lu mun a nekk la kon nag dimbale ñu ñun ñu débloqué wu ku nekk dem fi nga doon dem laaju ñu dara laaju ñu xaalis laaju ñu yor laaju loolu defal nañ ko suñu bopp bu yàgg mais ñun ubbil ñu li nga xamante ne nii moom nga ñu ëppee doole muy yoon bi ñun ñu dem dañoo bëgg a dem jërëjëf. rajim bismillahi rahmaani rahim Macky Sall suñu waajur nga suñu papa nga Marème Faye Sall suñu yaay nga ñu ngi lay ñaan suñu bagage yaa ngi nii xoolal filmer ko filmer bagage yi dañoo jënd suñuy marchandise xaalis la jar dëgg la nag am na Sénégal bu leen xool loolu ndax tey mën nañ toog Sénégal duñ ko am mais bu ñu génnee dañ koy ami ndax dañuy toog Sénégal xiif duñu rey naan duñu rey suñu yaay lekk ñu naanuñu tey confinement bi dañ leen tëj am na ñoo xam ne sax foofu Sénégal dundal ñu leen ba ñuy dundal ñun ñii mais dañ lay ñaan lillahi lu rasul Marème Faye Sall suñu yaay nday ji seex nga ni ngay def foofu si Sénégal ñëpp gis nañ ko yàllawaanuñu nag dañ lay ñaan dama war a tekki masque bi jarul masque wu nag dañ lay ñaan ngeen nga wax sa borom kër ngir yàlla monsieur le président mu ñëw jël si ñu ndax suñu bagage yaa ngi di yàqu daal comme si doonoon yow di nga xool ni ngay def daal maa ngi lay ñaan man nag manew ma wax mais maa ngi lay ñaan di laay wala suulu ñun ñii mais dañu jëlal ay hôtel di ñu ko fayal mais dañu jox ay 300 dirhams par 10 jours xam nga loolu ñàkk ñu 300 dirhams ñun ñii ñëpp lekk nañ lu ëpp 300 dirhams benn yoon lañ gisaguñ 300 dirhams 2 mois ñu gisaat 500 kii 50. Sénégal tey nag Macky Sall yow la ñuy waxal quoi yow sa bopp yow Macky Sall yow sa jëmm bopp yow président de la République du Sénégal yow la ñuy waxal quoi yow parce que yàgg na quoi yàgg na te dige bi new du woon lii quoi dige bi nekkul woon lii la suñu kilifa nga mais tey yaakaar naa da nga fàtte ne yow ñun carte d'identité Sénégal lañ yor comme yow te ay sénégalais lañ ñun
ça fait 2 mois ñu ngi ci àll bi xamoo ñu ngi lekk xamoo ñu ngi naan xamoo ci lan la ñu nekk def nañ lu nekk nga aju dëgg bàyyi mu sedd mais jàppal ne que daan nelaw démb yeewu na tey nit rek la mën a doon gor rek la mën a doon mais ànd nag ànd lay firi les points sont dessus bu dëgg amee nañ ko wax te dee on n'est pas le temps nekk sax di détail ci le passé non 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 le passé c'est le passé lu ñuy wax tey mooy lu ñu soxla mooy que nga jëlee ñu fii delloo ñu Sénégal ñun ñu dellu suñu njaboot ñi dañoo bàyyi jabar bàyyi doom ñi am ay dese seen ginnaaw ñi nekk ay responsabilité doon dundal seen famille yoratuñu ko mënatuñu ko te yéen ñu nekk foofu dundalu leen parce que ñu ngi déggante ñoom anything ñun xam nañ lu fa nekk bu baax kon on dit que da ngeen leen bëgg a rey foofu rey ñu fii dëgg bu amee nañ ko wax te dee. ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp kenn ku nekk si turam ak santam di leen ziar si weeru koor bi weer bu tedd bi ñu nekk bon ñun nag les Sénégalais bloqués au Maroc nous sommes au nombre de plus de 150 personnes ici à Dakhla entre Dakhla Bousdour Dakmar te lii c'est pas la première fois ñu def ko defoon nañ vidéo envoyé ko defaat vidéo envoyé ko c'est le 5e vidéo qu'on fait actuellement au niveau de Dakhla et on en a marre fu nekk nii suñ appel lenn la muy président de la République du Sénégal maître Macky Sall ak son excellence le ministre des affaires étrangères ñu ngi leen di woo di leen ñaan encore une fois seen pouvoir ak pouvoir bu leen Sénégalais yi jox en tant que ñun Sénégalais di ñaan seen dimbal ngeen ñëw jëlee ñu fii au niveau Maroc yóbbu ñu Sénégal ñu dem même bu ñuy quarantaine ñu def nañ ici 60 jours actuellement ou plus même et on est sur un nombre de 150 personnes wax nañ autorité bu nekk consul wax nañu moom wax nañu ak ambassadeur mais lu ñu wax mooy garanti ñu dara pour ñu génn fii te il est temps ñu dem korité ji suñu réew Macky Sall encore une fois ñu ngi lay woo ak sa mën-mën si teranga ñu ngi la si woo si barke weeru koor bi ak suñu maam yi ñu yaakaar Sénégal muy Seydina Mohamed di Serigne. dañoo sonn quoi sonn nañ trop ah waaw ñibbi moo ñëw bële importance ñu mënuñ ñoo ñibbi nag ñu yoroon dundee nañ ko état Sénégal leb na xaalis pour feebar bii loolu ñun diaspora ah diaspora amul ñaari diaspora benn diaspora moo fi nekk dañoo sonn voilà mënuñ ñoo parce que ñoo ngi woo Modou yi fii di leen jox 350 euros ñi nga xam ne ñoo jóge Europe te ñooñu 6 personnes lañ nous sommes ici à Dakmar 80 kilomètres de frontière Maroc nous sommes ici ah c'est pas normal dañoo sonn waaye ñëpp war a maase tolloo leen ñoo fi toogandoo ñoo bokkandoo dañoo sonn ñoo fi toogandoo la même jour ñoo bokk li ñuy souffrir le même jour ñoo bokk li ñuy dépenser le même jour. asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di nuyu sunu kilifa diine yi di ñaan tamit jàmm am si réew mi di wax ne ñun waa Casablanca ñun ñoo génn di jooy li nga xam ne mooy sunu naqar wi ñu am nag ñun sénégalais yëpp ñun ñoo ko am ñun ñi nga xam ne ñu ngi fii si Maroc ndaxte ñun sonn nañ buñ nee sonn ñu waxuñu dëgg sonn nañ yoratuñu lu ñu lekk yoratuñu lu ñu naan te sunu président dafa jël xaalis yónnee ko fii nga xam ne mooy Maroc xaalis boobu nag ñun dégg lañ si am jël nañ suñuy atoor dem ba consulat ba ñi nga xam ne ñoo fi toogal suñu njiitu réew ñu laaj leen xaalis bi ñu yónnee si yan anam lañ si war a jote ñun ñu xaalis bi dafa am site booy xam ne si ngay dugg pour bindu site boobu ñuy jox képp kuñ ko jox bindu ko si mais amul kenn koo xam ne nii ku si amagul lu la leer la man mii woote naa mais numéro yi ma woote amul benn numéro sax boo xam ne bu jàll la am na nag ñu ne bu jigéen ñu wootee ñu jël leen jox leen léegi dañoo bëgg a xam kumba am ndey bi ak kumba amul ndey bi fan lañ ko teg waa Dakmar ñi ñuy jox xaalis ñu nekk Dakmar ñu leen di jox ay 1000 dirham wala Modou yi ñuy jox ay 350 euros gënuñu ñoo yey si xaalis bi ndax ñooñu taree ñun kër yi ñu dëkk chaque weer bailleur yi taxaw ne dañ ñuy fay ñun ñi yoruñu lu ñu lekk waaw yàllaa ñuy sutura rek mais yoruñu dara dañoo sonn dañoo tàyyi nag dañoo bëgg a xam xaalis bi ñun nan lañ si mën a jotee wala ci lañ bokk wala bokkuñu si léegi bu dee si xaalis bi lañ bokk ñu wax ñu buñ si bokkul ñu wax ñu ndax suñu groupe diaspora bii ñu def ñu ngi si presque. D'après nos investigations, on s'excuse d'abord du regroupement parce qu'en ce moment-là,
on a interdit toute manifestation et tout regroupement. On s'excuse d'abord. Mais d'après nos investigations, on a su que l'argent est déjà là. Tu comprends? Mais actuellement, eux, ils ont dit que l'argent qu'ils ont, c'est pour les gens qu'on avait bloqués déjà ici au Maroc. Et cet argent-là, les gens qu'on avait bloqués au Maroc, ils n'étaient même pas 100 personnes. Et ils ont dit à la télé, à RTS, ils ont dit qu'ils ont donné 378 personnes. Et ces 378 personnes, chaque personne devait recevoir 5000 dirhams. Et eux, ils ont reçu 378. 3500. Ils ont reçu 3500. Et c'est pas normal, c'est inadmissible d'abord. Le reste, nous les Sénégalais qui vivent ici à Casablanca, plus particulièrement à Ulfa, ici c'est le centre des Sénégalais, à Ulfa. Presque tous les Sénégalais habitent à Ulfa. Georges, Farah Salam, Riyad Ulfa, tout jusqu'à Rahman. Il n'y a personne qui a reçu un sou de l'État. Oui. Et on veut des éclaircissements. Si l'argent est là, ils nous disent que notre argent est là. Si l'argent est là. السلام عليكم اخوتي مغاربه. معكم واحد البنت من السنغال ولكن عايشه معكم هنا في المغرب. بغينا نوصلوا شي حاجه حنا في المغرب الناس اللي كاينين في السنغاليين اللي معايشين هنا في الدار البيضاء. المهم قال لنا واحد حاجه، الناس اللي معايشين هنا في الدار البيضاء مابقاش عندهم باش يخلصوا ديورهم. قالوا لنا صيفطوا لنا شي فلوس اللي جا من السنغال على الملك اللي كاين في السنغال، صيفطوا لنا شي حاجه وحنا اللي كاينين في المغرب ما يسمش والو. بغينا نعرفوا فين كان هذيك الفلوس، بغينا نعرفوا فين مشى هذيك الفلوس. حتى حنا كيقولوا لنا غتدخلوا في واحد السيت في لي ريزو سوسيو، غتدخلوا في واحد السيت غديروا رومبليغ لي دوسيي ديالك باش يعطيكم الفلوس. احنا درنا هادشي كامل ولكن مازال ما شفنا والو. والله يحمدكم الوالدين، بغينا نوصلوا على شي بلاصه اللي ما بغيناش نوصلوا معاهم شي بلاصه اللي مهمه. عافاكم ديروا معنا شي حل باش نعرفوا فين مشى الفلوس ديالنا. والله يحمدكم الوالدين، الله يحمدكم الوالدين وعاش الملك.